jàmm ami site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek max navétane yi nga xamante ne rek ñu ngi koy sonkorisé ci biir réew mi naam sax ay xaatim nag bind nañ ko ci rek ngir tere mbir mu nu mel wante nag ndaw ñi nag tey lañ ko gën a bëgg ni ki tey ji foofu ca diwaan bu Yeumeul nag ANC Benzo moo doon joué nag wante gis nañ ne stade bi ma ngay riir ak Sonko nam naa la jamono ji nag ampleur bu rëy rek la jël naam sax Macky Sall ak nguuram nag jéem nañ pexe yu nekk rek pour tere ko jeunes yi waaye nag mbir mu nu mel daal dafa mel ni rek ab woy la ba ñenn ñi sax dañoo yaakaar ne kii di Sonko ab joueur la du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen info. yéemu ma foofu noonu tey dafa am benn manifestation bu waroon am bu F24 waroon tenir et que man may fàttali man je voue beaucoup de respect au mouvement F24 au mouvement Y'en a marre aux autres mouvements frappe yi nga xamante ñu ngi xeex beaucoup de respect parce que souvent c'est pas parce que ça se déroule pas comme ni ñu ko bëggee rek qu'on doit am benn attitude bi quoi les gens font ce qu'ils peuvent parce que ils pouvaient ne pas le faire ñi koy def nii mënoon nañ toog bañ ko def mais ñu ngi koy def nañu koy defee nañ ko dul defee ñoom ñoo am seen agenda ñun xam nga lu ñu am ak lu ñu war a def mooy di leen ci accompagner di leen ci jàppale bu sottee di jàppale leen bu sottiwul ñu mun ko ak ñoom wala ñu kon ni di ko xeex ak ñoom comprendre donc loolu moom moo war a nekk suñu attitude ñu xam ne ñun benn lañ ñun ay membre lañ PASTEF membre la ci plateforme F24 boobu noonu lu sotti ci F24 ñu ngi ci lu ci sottiwul ñu ngi ci dañ ciy bàyyi xel bu baax on est membre lu ci rafet ñu ngi ci lu ci ñaaw ñu ngi ci après nag ay entités yu bëri moo ci nekk ku ci nekk na nga xam lii sa responsable mooy nit ñi nañu fexe ñun patriote ba le président Ousmane Sonko nga xam fépp fu mos a bokk ak ay nawleem kenn du ko ne cam nañu fexe ba fa ñu fa bokkee kenn du nañu cam mooy di def li ñu war a def en tout état de cause et en toute circonstance ñu def li nga xam moom bu doon mu ngi fa tege loolu la war a def te di ko rafetal te di ci jàpp terewuñu ñu nekk suñu yoon comme ñeneen ñu nekkee seen yoon est-ce que yaa ngi dégg tey ñoom ñoo woote woon pour def manifestation ñu bañ ko mais xool leen traitement bi ci presse bi di def dama seetaan benn émission boo xam sama sister Maïmouna Boussa moo ko def maa ngi koy ziar de passage mu def ko ak benn journaliste bi tudd Ousmane voilà mu nekk sans limite ñu koy ku ñu respecté aussi yaa ngi dégg mais en fait am na benn moment mi ngi ko laaj question par rapport ak ni ñu préfet bi nanguwul mais pourtant ci biir wax Maïmouna Bousso nga xam elle est très dafa am finesse dans sa communication tellement mi ngi koy bëgg a wax que ne mais loolu yéen a ko war a méttitlu ñun waruñu ko méttitlu ñun ay acteurs politiques la ñun opposition lañ ñun pouvoir daf fi nekk di def li mu war a def ñun opposition ak société civile ñuy war a def li ñu war a def presse boobu noonu contre pouvoir la boo xam mun nañ ko boole société civile lan moo si sa responsabilité moom journaliste bi interpellé ko waa ji wax mais daf ko interpellé directement parce que ñoom tu as l'impression qu'ils se sentent pas concernés en fait alors que eux c'est des acteurs qui doivent être garants de la démocratie garants du respect des textes et des lois mais le mec il se sent pas concerné en fait dañu dem ba benn moment xeex bi dafa yegg foo xamante ni te loolu yëpp haine bi ci Ousmane Sonko haine bi ci Pastef moo ko yeggee ñenn ñi moo leen ci yóbbaale malgré eux maanaam li nga xam mooy li normal dafa dem ba nekk loo xamante li anormal dafa dem ba ni ñu normaliser ko en fait dafa dem ba les acteurs sax jàpp nañ ne ñoom li nga xam en temps normal ñoo ko war a xeex dans un pays de droit ndayale nañ ko Pastef wala ndayale nañ ko opposition bi maanaam même ñoom seen i échec ak seen i manquement sax léegi ñu ngi koy pousse opposition parce que les débats bi muy wax ak Maïmouna Bousso moom moo doon le préfet a interdit sur la base de quoi c'est ça l'information préfet bi interdire na kese c'est pas l'information préfet bi interdit na pourquoi et en temps normal lan la war a doon yow journaliste bi lan moo ci sa wàll lu mel ni F24 parti politique yëpp dem ci normalement bu ñu interdire seen marche c'est-à-dire média bi daf ko war a wax dañu war a dundal démocratie am na loo xam du opposition rek moo ko war a xeex ñoom dañu war a participer ci ñi koy xeex parce que ñoom dañu
te boo leen waxee ñu naan respect des institutions respect des nangam respect des institutions yi ak lépp c'est des lois ay lois ñoo ko tënk institutions yi ay lois ñoo leen def li ñu war a def li ñu war a doon du ay bâtiment rek yu ñu tabax ay nit yu fa nekk ay textes ak ay lois yu ñu bind la jox leen ay prérogatives jox leen ay mandarga ne leen lii nga tax moo tax ngeen doon lii mais loolu dañ ko war a respecter quoi. Mais c'est là où c'est très dommage te ñoom ñu ngi accompagner Macky Sall muy dem ci ay dérives yoo xam muy dem ci benn direction boo xamante ne nii kenn du ci génn en fait kenn du ci génn et c'est très regrettable. Maintenant Macky Sall dana leen ëpp xaalis mooy li ma wax rek man nawuma leen ñëwuma leen Macky Marème ak ñëpp dinañ leen Amadou Ba ay tout le monde dinañ paas bëri lekk leen amul problème yéen a ngi lekk amul problème. yéen bokk leen ci sénégalais yi bokk leen ci mbënd bi du ngeen ay murid li xew Touba ah yéen journalistes yéen ci beneen planète ngeen nekk dem ngeen ba normaliser le fait que yéen à travers Babacar Diome que journaliste am nga droit nga dem un homme politique jënd la génnoon la 14 ci 14 jours de campagne yoo xam da nga ko koy jox fii la xewee fii Sénégal. Maintenant les gens vous observent, les gens vous regardent kenn ñeewu leen du ngeen sol ba nit ñee leen lu ngeen sol. ak oto bu ngeen daaw lu ngeen munti dawal 80% ci yéen xaalisu askan bi la xaalisu riba la leen ko jox ngeen sol ko dañ leen ko jox ngeen dawal ko dañ leen ko jox ngeen jënd ci kër dañ leen ko jox dañ leen ko jox ay nit ngeen ay jullit ngeen du ñëpp nag mais tey la presse mooy métier bi gën a détestable mooy métier boo xam man sama doom du ma ko ci dugal ndax yéen parce que vous êtes ce qu'il y a de plus répugnant. Et puis vous parlez avec une condescendance boo xamante ni les gens ne comprennent même pas. Vous ne posez pas les débats. Et li ma leen di wax nii bu leen neexee ngeen bañ ko bu leen neexee ngeen jàppee ko nu leen neex mais cette presse sénégalaise c'est de la pourriture en fait. Ce que Macky Sall di def yéen a ko ciy jàppale. te lu bëri lu muy réussir ci opposition yéen a ko ci jàppale. ba pare ñëw di tam opposition boobu noonu. mais continuez leen. Parce que chance bi ñu am tey mooy avec li fi nekk nii tey mënu leen ci dara da ngeen ciy ñaaw rek voilà c'est le lieu de féliciter et d'encourager tous ces journalistes tous ces hommes des médias yi nga xam ils sont restés debout honnêtes dignes parce que loolu rek a fi nekk loolu rek la ñuy retenir Sénégal presse baa ngi yokk médias yi di yokk gens yokk mais booy lim tey journalistes yu baax soit da ngay gis ñoom seen bopp dañuy diw ma fi nekkoon ñi nga xam dem nañ gaañu nañ jaleen yàlla yërëm wala ay benn Pape Alé Niang diw kërëb nangam sangam doo ci lim sa juróomi sa baaraam yi boo limee du jeex du ko mat sax mais gàcce la après vous pouvez faire le show am 2 fans 3 4 5 fans gars yi benn waaw noonu la ni nga def noonu la kërëb jàppal ba ay beneen bi mooy les hommes de médias de manière générale muy animateur yépp vous savez il y a beaucoup de gens yoo xamante ni des fois booy débattre ak yenn patron da ngay wax ne leen diw ak diw seen attitude ñu ne la pourtant diw ak diw bëgg nañ Ousmane Sonko pourtant diw ak diw bëgg nañ Ousmane Sonko lan mooy bëgg Ousmane Sonko bëggal sa réew défendre li nga défendable parce que gis nga bëgg Ousmane Sonko bi da lay tënk yow parce que ba nga jàpp ne kii warul def li mu war a def. Il y a beaucoup de gens de notre génération pour ñoom mais dañu war a neutre on voit leur attitude te loolu li koy indi mooy des fois nga gis ne ñu am benn position am ñaari position am ñetti position mu leer na li ñeneen ñoo leen woon ne ko booy bul dugg fii booy neutral booy taxawal fii booy waroo far en sachant que ne position bi ñu koy yóbbu mooy position bi arrangé système bi booy waroo far par rapport ak Ousmane Sonko loo ko bëgg waroo far ci moom bu ñu koy jaay doole sax da ngay neutre looloo fi nekk looloo fi nekk et c'est ces gens-là ñuy ñëw di leen aduler en quoi ces gens-là sont beaucoup plus méritants que ces Sénégalais qui se lèvent même pas de PASTEF qui voient que Ousmane Sonko mi ngi dund injustice ñoom ñu taxaw di ko xeex di ko dénoncer mais dénoncer injustice dafa am par pardon ak neutralité ils se cachent derrière la neutralité c'est des lâches ñu ngi fi
c'est des gens entre guillemets yoo xamante ni c'est des jeunes comme nous yoo xamante ni c'est des personnalités yoo xamante ni ñoom dañu wane que ni man ci dëgg laa nekk dëgg da nga koy xeex yàlla rek a fi nekk dëgg da nga koy xeex. bëgg naa Ousmane Sonko doyul respecté naa Ousmane Sonko doyul du sax Ousmane Sonko question de dëkk bi toll fi mu toll la nga bokk ci génération bi fi nekk tey am benn statut ak benn tàlluwaay bu la yàlla may nga war a jël sa responsabilité parce que da nga ci am responsabilité parce que sur les millions de Sénégalais yi fi nekk yàlla moo la tànn am ci station bi mu la teg et souvent on le pointe pas du doigt parce que je te le jure c'est des patriotes yu ñëw naan la noo ku bëgg Ousmane Sonko la noo nangam sangam que les gens prennent leur responsabilité ci xew ci dëkk bi là je parle même pas politique par rapport ak PASTEF par rapport ak Sénégalais yi ni ñu sonnee par rapport ak ñi fi ne ni ñu jàkkaarloog Sénégalais yi di saw seen kaw yàlla may la màkkaama kattan xel ak taxawaay ak tolluwaay boo xam mën nga ko dénoncer mais même dénoncer ko sax léegi gars yi naan non nekkal ci digg bi yow nekkal ci digg bi rek foofu la nag ñi may wax nii ñëpp daw prof ndaw la dugg fa kenn ci ñoom nanguwul jël responsabilité wax dëggam nii rek clair obscur nuance nii la ñuy doxe gars yi nii la ñuy doxe loolu nag mooy Sénégal waaw dañuy nekk ci position boo xamante ni nii kenn xamul fu ñu nekk dañuy cof dëgg bi duñ ci sori xam dëgg baa ngi nii ñu nekk si di ci def nii waaw gaa xala tey say privilège bul xuloo kenn bul jot ak kenn waaw buy xuloo kenn bul jot ak kenn yow nekkal gaayenu Guy Marius Sagna en même temps nekkal gaayenu Doudou Ka c'est que ñun ci yooyu ba tey ci yooyu lañ ñuy tàggat nekkal yow nga nekk un homme public boo xam da ngay wax dans l'espace public nga bëgg a nekk gaayenu Ousmane Sonko bëgg a nekk gaayenu Doudou Ka loolu du lu ñu war a séen mais ci espace public bi ci débat public bi da nga war a wane fi nga ne mooy ci dëgg ji mais gars yi nii rek ñoom ñëpp nag foofu la ñu làqatu foofu la yenn rappeurs yi làqatu yenn musiciens yi làqatu yenn artistes yi làqatu yenn mbër yi làqatu yenn animateurs yi làqatu yenn yi làqatu après nag ku nekk ak sa responsabilité lii nag suñu combat de lu ñuy soulever la lu ñuy dénoncer la mais ci démocratie lañ ne lu ñu leen maanaam loo xam dañu leen ko nangul la mais lu ñuy dénoncer ànduñu ci en fait parce que man pour man taxawaay bi war naa gën a mën a leer fi surtout bu ñu demee ba ñuy rey ay ndaw parce que gis nga gars yi jàmbaar nañuy ràññee suñu jàmbaar yi nañu suñu critères yi ñuy taggee jàmbaar Sénégal loolu nañ ciy exigeant quoi saa yomb na trop nit ñëw nii wax benn wax nii fëlaale këlëb jàppal bàyyi gars yi ni kii jàmbaar la critères yi wallaay nañ ko teg saa yi mënuloo nekk jàmbaar kanam Guy Marius Sagna ci Guy Marius Sagna li ko askan bi jaral yow jaraloo ko nañuy exigeant ci critères yi ñu naan kii tax ñu naan kii jàmbaar la dañu ciy exigeant bu mu nekk ay état d'âme loolu moom moo ñuy dimbale ñun ñëpp ba ku ci nekk gën a defaru gën a am Pastef muy nekk njariñam moom ci boppam mais njariñu askan bi ak njariñu Sénégal c'est comme ça que les choses doivent fonctionner en fait mais loolu moom du woon sax yokku live bi dama ko bëggoon jàllale nii rek mu dem mais li tax leneen may bëgg a live mooy temps yi en fait vous entendez souvent les gens vous parler de populisme dangay gis des intellectuels Ousmane Sonko c'est un populiste nangam c'est un populiste dama bëgg ñu ñëwaat un peu ñu xool situation bi tey bi ni mu demee c'est que les gens nous avaient vendu comme quoi bu ñu jubloo ci élection yi beaucoup d'acteurs yoo xamante ni aussi ñu ngi ci espace public bi di débattre lii nag man ak patriotes yi lu may fàttali rek lu may partager ak yéen la pour ñu xam ne fii ñun dara mënatuñu fokk te dara beesu fi vous savez politique dafa xaw a doy waar Sénégal xam nga bu ñu tollee ci jamono comme tey en 2022
les gens pensent que patriote yi képp kuy sénégalais rek ñëw ci espace public bi rek da ngay déranger sénégalais yi ba sax yenn homme politique yi ci loolu ñuy sukkandiku pour def buzz bu ngeen jëlee par exemple Pape Djibril Fall bi mu ñëwee inséré moom dans sa logique puisque man maa Ousmane Sonko ñoo bokk public le fait que ànduma ak moom dafay déranger ñi mu àndal mu logique boobu la ñëwee ci politique moom logique boobu en tout cas lañ ko gëmloo ko ne demal fii mooy sa place fii ngay prox ndoolu troisième voie bi mooy lii demal nga xëccoog moom affaire bi yaa moom a bokk public demal nga jël fa dara logique boobu la ñëwee en fait alors que ñun il n'a jamais été question ñun ñuy jàpp ne wàll bu ñu moom la parti bu ñu moom la leneen lu ñu moom la xëccoo moom dafa ñëw xëccoo si en fait affaire alors que affaire bi du xëccoo parce que ñun bi ñu koy def c'était pour ñu yaatal ko ba ñëpp gis ci seen bopp te effectivement loolu la ñu def quand tu vois un jeune brillant man jàpp naa ne c'est un jeune brillant comme beaucoup de Sénégalais Thione mu ko déglu mu def benn émission bu intéressant mu wax projet am ak li mu def ak jeunes yi ak li mu def yépp vous avez ce discours là ça passe aujourd'hui mais en 2016 ce discours là ne passait pas ce discours là maintenant le cadre il est propice pour avoir ce discours là le cadre il est propice pour insérer wu ci discours boobu noonu mais dafa am benn contexte bu indi loolu et ñun loolu la ñu bëggoon en fait ñun loolu lañ doon xeex en fait possibilité yooyu doon gën a màgg gën a yaatu gën a màgg gën a yaatu te dinaa leen wax li tax may def rapprochement bi que ne c'est pas des choses qui sont contradictoires c'est des choses qui sont complémentaires c'est des choses yoo xamante ni PASTEF a mis les jalons dafa teg affaire yi ubbi ko ba tey yu bari mën a am te dinaa leen ko expliquer ba ngeen ko ba ngeen gën ko comprendre ñun loolu lañ doon encourager loolu moom moo nekkoon suñu combat foofu lañu war a dem mais dafa am leneen lu ko war a lal xam nga loolu bokkut ak politique parce que politique c'est vrai que c'est dans le discours mais politique aussi c'est un parcours xam nga le président Ousmane Sonko am na ay concepts yu bëri yoo xamante ni mi ngi koy tey di ko jël tey di ko développer mais jógewul ci moom en fait tey le président Ousmane Sonko bu jógee naan leen préférence nationale pourtant préférence nationale dans les assises nationales gars yi traité nañ ko mais gis nga bu ngeen delloo en 2016 par exemple pour ngeen gën a xam fi may waxee en 2016 y a une fille bu t'appelle Nogay Babel qui parlait de la monnaie def ko combat ñu invité ko jàkkaarloo bi mu demee di traiter la problématique de la monnaie bu ngeen seetaanee jàkkaarloo bi c'est comme si li dañ ko doon wax que ne non lii du sa âge lii warul nekk sa débat lii dafa nekk un débat technique lii def la weesu en fait c'était pas un débat du moment c'est comme si c'est pas des problématiques yoo xam moom lañ war a soulever ni tey en 2016 parce que boobu président Ousmane Sonko commencé na taal xel yi ñëw teg débat bi pour ngeen xam rek nit ñi doon maayi ne pour ngeen xam jamono jooju c'était pas ça le discours en fait xale bu ndaw ñoo toog jàkkaarloo il parlait de la monnaie ñu ne ko non du fii non du yow yaa ko war a wax combat bi du loolu le président Ousmane Sonko foofa noonu la commencé di wax ci monnaie di wax ci souveraineté di wax ci vallée fossile di wax ci suuf yi ñuy jël di ko jox nasaraan si parce que moment boobu li ñu soxla xam nga la mooy leadership mooy premier concept mooy leadership koo xamante ni am na sañ-sañu wax def amul rek sañ-sañu ñëw jël ay quelques nit def loo leen dara comme li ma wax suma laaj di korog maanaam dem sama koñ am fii ay moyens jóge fii nii kaaw bi dem sama koñ jàppale booy ci ay affaire déedéet mais le leadership kiy jël askan bi yóbbu leen ci benn direction en fait comme ñoo ne leen nañu dem defi vote
loo xam c'est à l'échelle nationale loolu discours bi mun a ñëw ne leen ñëw leen ñu defi VAP mu nekk lu extraordinaire boo xamante ne nii c'est-à-dire njàngat bi ne ci biir on n'a jamais eu le temps ñu toog ci débattre ci waxtaan ci ba xam lan moo ko jot ak fan lañ di doon dem leadership la